waaw frère xadis bii nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax ni rek borom bi subhanahu wa taala de dina bëgg dina teral dina leeral ki nga xamante ni kat dafay dégg ci benn wax rek bu jóge ci alquran wala xadisul xudsi wala xadisul nabawiyya bu mu ci mënti doon daal mu daal di koy jottali ndax gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ni ballighu anni walaw aaya na nga jottali ci ay waxam donte sax benn aaya nga ci xam donte benn kàddu nga ci xam na nga ko jottali waaye jottali ba dafa may charte yo mooy booy jottali rek yonent bi na mu ko waxee bu ca yokk bu ca wàññi jottalil comme ni nga xamante ne rek noonu la ñëwee ndax kat mën naa am sax ki nga xamante ni moom nga koy jottali mën na koo gën a teewlu mën na koo gën a jafe ki nga xamante ni sax moom moo dégg wax ji ci boppam ndax gis nga yàlla ba muy wax ci alxuraan ni yéenay xeet bi gën lan la wax kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ñooy xeet bi gën bi yàlla mës a génne ci kaw suuf li tax mu wax loolu mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar da ngeen di digle lu baax di tere lu bon